may lamb de moom it cukuree ngi nii lu muy joxe lu moom lu muy joxe dugg na suuf joxe de ay man mbër yi ñoo waane Asta ay man mbër yi ñoo waane Asta waaw fu fa jóge ca lamb jay baax daa gën lool dem ca lamb jay baax maa la ko wax de Zele mi am na confiance am na confiance gis nga am na bi mu def nee na mbër yëpp mooy seen baay nga xam ne ku la mën danga ko mën nangu de waaye bu wéet xam ci la mën maa la ko wax fii bu ñu wéetee wala ñu ñamante tuuti dinañ xam ci la mën kii lay am ci kër doomu kër Massar jëlee ci kër yi moom it ci kër ngi nii de mi ngi laakaay ci kër yi moo ci kër ci kër li la ne waaye li la ne waaye li doole yow ci kër li la ne ci kër koy jël ci kër nee na nga def naan ci kër nga def daan ci kër ay waay kenn du dem guerre di fàtte say arme ci kër papa yoro léegi doom yi xam ne seen baay ñooy seen i baay ñoo leen yor ñooy toppatoo seen i yaay ñoo leen di defar yow waaye ñu leen di waay yow mi sa yoon am taxaw woon yaa ngi yoroon de bàyyi ñu siré bàyyi mu xam ne àndal farba àndal nay soxna ànd borom jaxaw borom jumbel borom yëbal borom Samba borom Jaare Azir Seynu An kenn du yow te jàmm yàgg ci yow papa kii moo papa yow laa xam papa yow laa bëgg yow laa taamu yow laa papa sama yaay yow bëgg yow la taamu yow la bëgg 35 ans de mariage mbokk sama yaay musu ñëw musa am musu ñëw mooy def sama yaay man yow la dem ba iliman kontaan naa ci yow góoru dëkk jàmm góoru salaam yow ko kon góor gi ci jamono góor gi ay doom may grand combat kontaan naa ci yow day topp lamb lamb am Ousseynou Am Dakar téléphone jàpp Kewel Info a seetaan lamb fi arène nationale seetaan FDN Senghor biñ doon sargal Ousseynou An a ngi nii ci direct bi seetaan li nga xamante ne nii moo di tàkk sant lamb xale Méta Production Ousseynou An na jàmm yàlla kontaan naa ci yow kontaan naa ci yow chéri soxna Maye Gueye mu sëñ Fall. xanaa bii mooy drapeau Focus xeex inondation. monsieur Anne. bii mooy drapeau Focus kontaan naa ci yow docteur xeex inondation. borom hôpital diggante Zelle nekk li nga xamante ne nii moom ak ci kër yi mu xalaat tànn ci prix la ñu changé ko def ko ci kër yi ñu ci mën a nekk rek sax la mën a def. yow an yoro Demba Iliman ak Siré borom Ngaay borom Yëmbal borom Jaxaw borom Jurbel borom Touba borom Thiaroye Azur borom Sicap Mbao Ousseynou An borom jàmm gën jërëjëf ayca présentation grand combat ngi noonu drapeau ànd Cheikh Bécaye ñëwal ma ci drapeau Focus waaye sama yaa ma comprendre rek tey dina ma mere waaw ndax situation après dinaa ko jël yaa ma mun ma mere
wala yow Kewel Info ngay topp ak ba tey ñu ngi diggante ci ngay topp Fallou Ndiaye Diatta Ndiaye kontaan naa ci yow ko Diop ko kontaan naa ci yow Souleymane yaa ngi lay
seen baay. Mana jël bu set rek wa grande doy na waar waa ci kër gi ñëw ci kër gi ñëw Mor waaf waaf waa lamb Gauche 2 bu commencé am dafa lamb jàppale bu daal waru année balance dafa war a bëri si normalement wala si ñoom Pokola yaa wala suul leen jàppale mera ko Pokola dama jox grand combat la 21 inshallah maa koy gënal loolu ñoom Mbayka borom dara si mbiri maa lay bëgg bu baax dama ci lamb ji bu baax a baax a baax ab tamit maa koy ñoom nees mbay maa ngi koy bëgg bu baax a baax nees maa ngi koy bëgg bu baax a baax maa ngi bëgg non non boy ñi maa la nga liggéey man kii laay bëreel mu saf saf waa ñi maa leen mun waay système sama sëriñ sama wasir ma waajal safar ba ay murid leen quoi tamit safar bi mënuñu ñàkk quoi man gaa ñi déglu ay njub man sama moo doon ngeen ay xasaay laa doon dégg safar bi laa Alaaji Fallu la laal bàyyi soxla may